non en fait Moussa dafa am benn jàngat bu ma def. Abdoulaye Diouf Sarr bi ñu koy dàq ñaata bébé moo faatu woon ci waaw. 11 bébé. ñaata nit ñoo faatu ci accident bi. 39. ñaata blessé. 79. Non, c'est 139 qui sont. 100. Abdoulaye Diouf Sarr Macky Sall xaaru sax pour ñibbisi da koo dàq fa mu nekk. nga xam ne bi mu ñëwee jegewu ko fenn muy dem ci les lieux du sinistre. kii nag il s'est permis Mansour Faye Macky Sall bi mu demee sur le terrain man bi ma ko gisee ci wetu président damaa tiit parce que dama ne kii il n'a pas apprécié la gravité de la situation pour 2 raisons. La première mooy bu dee accident bi ci infrastructure la jóge moom mooy ministre des infrastructures. bu dee ci transport moo xam attitude chauffeur la wala oto bi ay services am ils sont impliqués parce que mooy ministre des transports. kon dans tous les cas la responsabilité lui incombe. La responsabilité morale. Morale non parce que ces services sont impliqués parce que bu dee défaillance technique la ñoom ñoo yor visite technique ñoom ñoo ko yor. bu dee défaillance bi ci tali bi la moom moo yor infrastructure parce que dans tous les cas moom ci boppam moo waroon a saisir l'opportunité am une grandeur démissionner. mettre à l'aise le président. Non, mettre à l'aise le président parce que li ngay wax nii man ci loolu laaju ma parce que mun 2 poids 2 mesures lay nuru Abdoulaye Diouf Sarr mënul nekk fi mu nekkoon bi yëf yi di xew fekkewu ko ay nitam ña fa nekkoon dañ leen a sanctionné am na kuñ ci tëj yóbbu leen ci justice lu gën a garaaw loolu xew président jóg sur le champ décréter 3 jours de deuil national ki nga xam ne mooy responsabilité morale bi même exécutive il faut être très près parce que responsable dafa léger pour man parce que boo xoolee démb ay services am yëpp dañoo envahir les plateaux de télévision am na lu xew parce que xam nañ ne ils sont impliqués jusqu'au bout léegi nag jóg ku ci nekk di wax say wax ku nekk di jéem a défendre l'indéfendable am na loo xam ne bu amee da nga koy assumer. Exactement. Parce que fii la ñuy teg di vanté wu naan defar nañ nangami pont defar nañ échangeur defar nañ ay tali léegi nag bu fitna amee ci liñ yor nañ nangu ne fitna ñoom doon nañ ci dara comme nañ doon ci li baax dara. bu safaan amee ñu nangu ne ñoom doon nañ ci dara. Tout à fait. moom nag comme li Momar wax c'est pas la première fois day am nag lu muy nuru. day am lu muy nuru te les gens vont se poser des questions. te defe naa ne bii yoon le président va pas laisser passer am naa ci yaakaar bu rafet ne xëy na lu bàyyi mu jàll parce que bu dee dañuy xool rek ci lu yanu maana ci li fi jaar ku ne xam ne ne Ablaye Wade li ko gënoon a yàqal Karim Wade ci la ko li ko gënoon a yàqal li mu impliqué woon te li fa mel ni Mansour Faye lii ñu ko jox Karim Wade joxoon nañ ko kon am na lu muy junj nit ki nag da ngay xalaat ay tëralin damaa yaakaar ne Sénégal ñi fi mën a yor ministère des transports et des infrastructures ñi ko fi mën a yor dafa bari te moom defe naa il n'est pas un technicien un spécialiste en la matière. te loolu itam dafa am leneen luñ ci war a jàngate dafa am poste yoo xam ne c'est pas des postes politiques. c'est des postes technocratiques. Tout à fait. caaxaan baaxul parce que mbirum yoon ak oto yi li ñuy daw fi ñuy jaar li ñuy yab ak luñ dul yab loolu nit ku ko xam nga ko war a jox. da nga koy jox ko xam waaye. lu ay caaxaan kenn du ko politiquer. léegi nag lii ci feeñ nii dafa am lu muy wane pour man lii nii weerug yàlla la. ba yàlla mooy wane ne yëf yi ki ko war a yor yoru ko. kon nag lu war ta xew mooy xew. léegi nag bu xewee ba pare ñu am nag audace taxaw ne jox nañ xaalis askan wa fa loru mel ne xaalis bi dañ leen ko may moomuñu xaalis bi ñuy joxe moomuñu ko c'est l'argent du contribuable c'est ton argent c'est l'argent de moment suñu xaalis la maire caaf bi ci mbedd bi. seen xaalis lañ jël jox leen ko jarul di ndamoo wala di ko fësal te dafa am joxin. Exact. nit ki du nekk ci naqar nga ñëw di mel ni ku koy wan ne xaalis bii mën naa faj sa naqar xaalis mën te delloo si ñu dem. nit ñi liñ yëg mën a gis nga détonation bi ñu dégg bay wax ne pono ba toj la xanaa xamu ne collision moo mën na gën a fort détonation bu pono ba toj ba léegi dañuy wax nii rek de
bu dee waa àll bi dañoo dégg détonation collision Exact. détonation bi mën na laa nurul mën na sax gën a parce que oto énergie cinétique dafa doy waar Voilà, exactement. am na vitesse yu oto yi daf bu ñu dajee mbir tell ji muy def mën na gën a fort pour na wu toj il faut aussi ñu teey ñu bàyyi ñu war a gëstu ñu def seen enquête ba pare joxe seeni conclusion man yaakaar naa ne li ñu war a def mooy dem un constat d'échec Exactement. un constat d'échec mënuñu ñetti fan yu ne wala ñaari fan yu ne accident am ci tali bi ñu bëgg koo jiñ chauffeur yi bëgg koo jiñ transporteur yi bëgg koo jiñ industrie lu nit ñi mais ñi nga xam ne ñoo war a garantir li loolu war ba loolu du am nag ñoon fu ñu leen di def parce que nit ñi aussi kenn waxu leen yar leen seen bopp dañoo jër moyens yi ñu leen war a yare jox ko ay nit Exact. ne leen diir sàngam nit ñi seeni responsabilité seen loxo la nekk yaa leen di wax fi ñu war a jaar li ñu war a tëralin yi fii la war nii la war a tëddee yow nga jël ko ba noppi saa su ne nga delloo leen ko ñoom ne ñoom ñoo déedéet ñoom condition yi ñu nekk ba jàpp ne ils sont en sécurité li ñuy accident li koy waral mën na leen a bañ a dal xëy na loolu moo tax xëy na ak bi ñu ko war a def ay yelleef ni démb kilifa gu mag gi bu muy dem am na benn détail bu ma remarqué bi muy dem ci affaire bi muy dem sur les lieux du service am na j'ai fait le constat que ça sur le plan pédagogique c'est pas bien j'ai fait le constat oto bu bokk ci cortège bu amul plaque d'immatriculation on va me dire que sécurité de l'État yooyu yëpp baax na mais dafa am image boo xam ne boo jógee war a tëral ay normes war a joxe ay ndigal war a réveiller législation te yaa ngi ci transport. benn détail waroo koo bàyyi On gouverne par l'exemple. défaut de plaque d'immatriculation jàpp nañ ci ay nit On gouverne par l'exemple. immobilisé nañ ci ay oto yow ngay kilifa ak réew mi cortège bu jëm ci accident de la circulation am oto yu bokk ci sa cortège amuñu plaque d'immatriculation te kenn souligné wu on gouverne par l'exemple Exact. te sànq dafa am lu Babacar wax. lu Babacar wax ci bi muy énoncé mu ne mesure yi ñu jëloon bokk na ci oto bu def ndàngam dañ lay fourrière fan lañ lay fourrière dañoo am fu ñu amuñu sax fourrière bëgg a def. non il faut être sérieux oto yi ñu war a fourrière rek amuñu fu ñu leen fa donc dafa am benn marge de manœuvre de tolérance bu ci nekk boo xam ne ci par rapport ak ñoom disponibilité yi ñu am ci mën a sanctionner ci lañ koy gérer loolu war nañ koo lijjanti nañ fexe municipalité yi abi